jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. non Omar bu ma tooñ ma wax naa la ba sonn kër gii dama fi ñëw pour daan sama doole man booy kese laa fi waaw man nag mënuñu ma fat may fat keneen mën a jógee dëkk bi ñëw fii naan da ngay ñëw indi say bagages. yow defal nànk na nga si torop man loolu indiwuma fi instant am na logement bu yàgg maa ngi cité keroog paay duñu la seetaan si télé bi ngay kaas noonu xamati kaasal waa dëkk ba naan dëkk ba amul ndox amul courant paay kontaan ni naa ñëw ba si yow ñu waatal booy waa dëkk bi seetaan nañ ma booy gis nga booy xool dama si xëpp bomb xoolal gars yi fii lañ ma romb waa télé boobu romb ma fii naan duñ introsé ma xëpp si bomb yeneen télé yi ñëw gars yi daw si ñëw teg micro yi moo wax ni waa dëkk ba du ñu fàtte suñu dëkk quoi parce que suñu dëkk nu tudd noppi leen waaw waa dëkk ba noppi tamit yaru ñu fàttali leen te Sénégal lañ bokk booy man gaynde laa booy dama kaasal waa dëkk ba booy xëpp si bomb booy est-ce que ñëpp seetaan nañ ma est-ce que waa dëkk bi ñëpp seetaan nañ ma ñoom Kaja xam nga ñoom Kër Jato est-ce que ñooy seetaan nañ ma booy seen yëpp teg nañ la ñëpp seetaan nañ la Kaja seetaan nañ la ñëpp bég nañ bàyyi si ëllëg sa sax woote nañ réunion si penc ma ñu ni gis nañ la ni ngay kaase dëkk bi ni ngay taxaw waa dëkk ba léegi daal ñoom du lay jël ñu samp la quoi parce que seet nañu Sénégal dëkk yu ndaw yu soqaliku yëpp day fekk seen doomu dëkk kenn day nekk si gouvernement bi ba mu nekk si opposant yi di ko kaasal dëkk ba di dox waaw comme ñu ne suñu dëkk doxul te gis nañu benn doomu dëkk ba comme yow ni ngay kaasee bàyyi na ñu nañ la samp Baye Ali mi fi woon xam nga ko moom xale moom du laa suuf moom sax moo wax non Baye Ali du nit non booy ba nu mu war a samp moo yàgg waxoon naa Baye nañ ma ñaanal ñi samp ma parce que fit gaa ngi fi waaw xadar gaa ngi fi quoi ñi samp ma man xoola man nañ ma xàllal tuuti géew bi rek ma dem man damay dem man waaw Baye Ali comme mi ngi sama ginnaaw affaire bi day gën a yomb xaaral télé yi ñoo ñëwoon fekk ma si buntu kër gi rek te ma introsé noonu may tàkk gars yi ti kii léegi may dem fekk leen waaw xëpp si bon mars bu amee ma dem booy foofu dëkk boobu quoi xam nga dëkk bi foo doon naat quoi booy non booy tey dama bëgg lii moom damay bàyyi ba nga dem ba doog ko fecc quoi bii moom ba ngay dem ba pare ma tëju si biir salle bi fecc ko waaw ok bàyyil ma dem nga soog a fecc moom moo ni booy nañ dem joor nga ñëwut ay xeer booy see valise bi ay xeer la def mu fees waaw comme yow nee na yow si tool yi nga nekk da nga doon xaj ji sànni rek nga mën pour affaire yi gën a gaaw il faut nga toj bopp opposant wala ku nekk si état ku siiw daal waaw ngay bàyyi ba campagne nga xool ku siiw nga toj bopp bi booy taxawal yow toj bopp nga wax calme-toi waaw xam nga tamit doo nekk dëkk ba garabu niimaa yu sedd yooyu ti leen ëpp rek ngeen foog ni lépp mën na nekk Baye Ali ñëpp xam nañu aay na waaw alkaati bi doo dóori liif léegi bu la joxoon ndombogoo boo ko takkee liif bi day sedd waaw mën la jox ndombogoo xam ni alkaati bi la dóoree bal du dugg loolu moom ñëpp xam nañu Baye Ali moom aay na si alkaati mais daa am ñeneen ñu dugg si combat bi ñu nekkul ay alkaati muy nervi yi te nervi yi kenn mënu leen localiser fenn parce que ñoom bu nekkoon peel kese lañu yor Baye Ali wóor na ma mën a defar loo xam ne peel gi du saf mais ñoom peel ak bureet ak birig ak martoog jaaseeg ñoom lépp lañu yor ñoom mënoo leen localiser fenn te Baye Ali gëw ma yor na tul goo xam ni pour lépp la waaw table maire yi ti jaay sax gars yi bu ko rombee dañuy wekk tànk yi dem te yooyu day am ay pont te yëpp wóorul bu nekkoon su ma tojee bopp nit ki rek police yi dañuy ñëw jàpp ma problème du am loolu am naa fit bi waaw ndax xam naa Baye Ali fu ma dugg ni ma fa génnee mais nervi bu suñu njëkkee si man nag nervi bu ñu njëkkee si man kon moom may génnee boo ko tojee daan la jàpp yóbbu la police nee na di nga tëdd moom 3 mois di nga tëdd paquetage 3 mois mais soo génnee sa tour na ngay siiw parce que média bi ñëpp lay topp waaw yaa am fit ndax yaa toj bopp diw waaw loolu day yëkkati sa code waaw élection yi ti ñëw boo nekkul président it di nga nekk ministre wala dara waaw dëkk bi suqaliku quoi nga jàppale waa dëkk bi pour nga siiw moom Baye Ali moo xam nga ko waaw moom affaire moom baat moom mooy loolu waaw ñëpp nangu nañ ko sëriñam nee na daal trajet bi nii la quoi fii ngay jaar pour yegg foofu non yow nag maa tontuwul dama ne nervi bi mu ngi njëkkee si man laa la wax te bàyyi wax ay Baye Ali xam nga ko waaw te yow yaa ngi nii yow yéen yi man dëkk ba tamit dafa neex nag yéen ay étudiant ngeen yéen a jàng man jànguma roose garab rek la mën isant yi fii jardinier laa fi waaw yow miy jàng nekk cité yow ko yaa war a xëccoo poste yow ko nañ la samp waaw nañu samp booy étudiants yi man jër ñu may samp parce que man jànguma man mënu ma dem fenn danañ samp payi ne bi nañ payi toog si kër gu féex gu nekk sa dëkk kër rek lu nekk ñu koy tracé naan kii léegi samp kii dañuy duñ ko samp te ñoom nu la laaj si avis loolu xel nangu ko mais yow na nga ragal yow looy ragal Baye Ali mi ngi sa ginnaaw te yow Kaja xam ne dëkk ba ñëpp koy wër ñëpp ko bëgg ba may ñëw dafa ma jox ëmb cere yi nag ma joxal ma ko zaal isant yi da lay bàyyi xel parce que nga tojee télé bi xadar gi ngi si wane ay doo dem tëdd 3 ans génn mooy loolu affaire yi leer nga ñëw dëkk ba mooy loolu looy ragal yow waaye yow anek fitu gaynde nga doon wax léegi yow yéen bàyyi leen te xabtal nit ñi naan ay fitu gaynde man nit kese laa du ma gaynde nga xam ay Kaja yow lay wër Kaja lu mu wër bu ma gisatul day wëri keneen Baye Ali lu mu ay bu may nervi séqee Baye Ali lu ma ko gis waaw bàyyi leen yombal affaire yi bàyyi leen ti jël affaire yi di ko yombal nii di xabtal nit ñi di leen si dugal
man benn télé teguma leer na ma benn télé teguma site internet yi ñoo ma teg ay 4 vie 5 vie te waa dëkk ba rek ñu ma vie ba pare ngeen bëgg ma jël sacrifier ma du ma ko nangu. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pas Facebook